salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ay ci ñu indi benn recette bu gaaw a gaaw am nañ viande hachée dañ ci def tuuti xorom benn gousse d'ail tuuti soble voilà dañ ko daggate ba mu sew ñu daal di ñëw ak suñu produit baaramuso gis ngeen ko baaramuso poobar bi moo nekk noonu gis ngeen ko noonu bu ko defee ñu daal ci laal tuuti muscade ci viande hachée def ci neex de leen koy faral di def daal di ciy def tuuti gingembre mënta ñàkk xanaa baaramuso moo complet kañ daal di ciy def suma tuuti piment aromatisé mënta ñàkk ma daal def tuuti huile d'olive tuuti ba ñàkk rek daal di nag mélanger dama koy jëmb bu baax a baax gis nga mélange bi ba mu homogène voilà marinade bi dugg viande hachée bi baax ba tasaale viande hachée bi ma am sama pain de mie ak fromage daal di ko ci teg voilà yéen fromage boo leen am mën ngeen ko defee na nekk fromage tranche wala fromage yi nga xamante ni dañ koy defee hamburger yooyu tamit ça marche très bien bu ko defee ma jël viande hachée bi comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi rek di ko étaler ci pain de mie bi gis nga ko noonu voilà da nga koy étaler waale nag ba ci rebord bi ci côté yi bu baax a baax parce que viande hachée bi dafay rétracté wu donc soo leen ko étaler ba ci côté yi mooy tax bu rétracté woo du rétracté wu bu baax voilà même su rétracté woo dina yem ci pain de mie bi kepp voilà gis nga ko moom laay expliqué noonu bu ko defee ma daal di teg sama poêle ba mu nugg rek ma daal di ñëw dëpp ci sama pain de mie côté viande laa dëpp moom laay njëkk a togg da nga koy wàññi nag togg ko ba mu ñor gis nga ko voilà nga retourner pour def ci suufu pain de mie bi mu croustillant voilà gis nga ko bu dooree ñu wëlbatiwaat def ko noonu ba suñu viande hachée ñor xomm bu ñoree rek li ñuy def mooy gis nga ko daal di teggi teg ne laal ci tuuti man mayonnaise sauce algérienne loo leen am ak tuuti ketchup ça dépend ci sauce yi disponible ci yéen ngeen sànni ko ci mënta ñàkk xaaj ko ci digg bi jëlal dama leen koy ñamal loolu xaj na sama diggante yow chaque jour ma wax leen ko ay ci recette baa ngi noonu mën na petit déjeuner mën na aussi goûter pour xale yi nga xamante ni bi dañu war a dem école ku mel ni DS Couture doon na ma ko laaj Khadija recette bi yaa ko moom ay ci jëlal gis nga lii laa leen indiloon tey jëlal bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi bisous.